جامو کو جائے سر بندہ ہوں شان سی باہر ماشاءاللہ ماشاءاللہ مولا بوگن والے اکھ بوگن ولا اے بوگن تے بندہ بوگن نہ کو دے ہاں بوگن تے ہاں wa ñu ñu ay bay ciébu jën ngay diko indi ciébu jën pari bam fa nekké di faj tembeug ko docteur bay ko ngi indi ko ciébu jën bay indi après ciébu jën bi indut ben problème ci bay mukk ci ati alhamdoulillah rabbi alam asan ma imam mo ngi netali ne ma buñ nekk atam maroc wa mo dama bay danaka yow la mujj waxtani ndaysan ndaysan fakke dañ ko defal ay prévision hmm mune man de ma bëgg julli way xawma nu may def parce que mune ma yëgëti sama loxo ak ma mune bandas mune asan xana ma def lima ba lima waxon ci marog rek hmm dañu nepp tok bur ba ngi jakkalo ñun asan 2 hmm bay na ni lamb gisul musuwaram ndaysan mu dama lamay an sa mouchoir ma nu ko am mouchoir ay tout fil fula neex ba ndaysan fula neex pour bi tok ci wax ndaysan alhamdoulillah dega nako bu gon football ngay tam de football bekay de mo fi dem journaliste rek ñu ñëmé rek ñu tam né journaliste bu gon nako deg gañu na ci ay yoon bien ba bay téré mako ndaysan ci la ko bayé ndaysan maktab biñ tej ni maktab bi len bay denko ni duñ ko wara dekk la baxna inshallah hein comme yow yayo responsable bu won ça viendra inshallah yalla nako yalla defal alhamdoulillah.